Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. ay yiw yu yaatu ngir ñu mën koo màng ngir xamal ñu ni adduna ji ñu nekk day rawante rek lañ fi nekk njëkkante ci lu baax rek te jamono yi da cee am jamono yoo xam ne saa yu egsee njëkkante gi dafa war a gën a fés dañoo war a njëkkante jëm ci lu baax ndax ay jamono la yoo xam ni loo def ci lu baax rek dañ koy ful. mbokk yi ñu ngi ci fukki fan yoo xam ni moo gën ci fukki fan yi at mi fukki fan yooyu di jeexe ci bis bu màgg te muy bisu tabaski adduna bépp jullit ñépp di ko bàyyi xel di ko waajal muy bis bu màgg bu mat a waajal. mbokk yi bis boobu di bisu feet ngallaawaay nañ ko def muy feetuk jaamu yàlla bu mu doon bisub aada rek. ay feet sax saa yuñ ko waxee aada dana ci jaxasoo aaday lislaam aaday jullit ñi waaye nag wëree sote jàpp ni aada rek la ba nga xam ne la ñu ci yitteel mooy aada ji ci kaw waaye nañ ko dañoo war a xóotal sunu gisin ci tabaski ndax moom jaamu yàlla la topp yàlla la war a tuubal borom bi subhanahu wa taala tuub gu dëggu muy jamono joo xam ne dañ cee war a jàng ay jikko yu bare dañ cee war a profitoo ngir diisal sunuy balance ak yiw dañ cee war a njëkkante ngir jéggulu yàlla sunuy bàkkaar yoo xam ni defoon nañ ko. bàkkaar yi lu mu bare waxtu tuub jot na waxtu tuub egsi na te mooy jamono ji nga xam ni mooy jamonoy tabaski ak bisi fan yi nga xam ne mooy fani tabaski. mbokk yi xam ngeen ni bisu arafa mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla ëpp lu muy goreel ay nit ci sawar kon jamonoy tuub la jamonoy jéggulu la jamonoy delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi tabaski dañuy jàngal wéetal yàlla dañuy jàngal kennal yàlla ndax li gën a symboliser gi li gën a firndeel di gën a jëmmal tabaski mooy at takbir allahu akbar. imaam yi suñuy xutba moom la ñuy tàmbale su weer wi feeñee ba kër tabaski jot suñuy julli juróom gannaaw julli juróom kàbbar boobu ñuy kàbbar day fésal di wane ni ñun kat ñu ngi ci jamono joo xam ne dañoo war a càmbaraat bu baax sunu wéetal yàlla sunu kennal yàlla ak màggaayu yàlla ci sunu xol na yàlla gën a màgg lépp ci sunuy xol na yàlla gën a màgg sunuy bëgg-bëggi bopp sunuy bànneexi bakkan ne yàlla gën a màgg sunub liggéey ne yàlla gën a màgg lépp lu ñuy askanoo lépp loo xam ne sunu bëgg-bëgg la yàlla ko gën a màgg ci ñun loolu mooy allahu akbar. loolu bokk na ci li ñu war a gën a jànge ci tabaski mooy kennal yàlla wéetal ko gëm ni moo gën a màgg lépp su gënee màgg lépp nag kon ñun waruñoo jiital dara di ko ca teg moom la ñu war a jiital ca kaw moom borom bi subhanahu wa taala ci sunu lépp te muy nekk lu dëggu ci sunu xol waaye allahu akbar yomb na ci làmmeñ waaye soo ko settantalee gis ni lu jafee jëfe la. allahu akbar ju dëggu borom du ko wax mukk dégg ak noddu nekk ci boppam su déggee ak noddu da ko faa daa war na ñukk lépp te xam ne yàlla gën a màgg lépp dem taxawee ndigalul borom bi subhanahu wa taala. du nekk ci yitte ja lu mu rëy dégg allahu akbar mu ne naa eggale doog a dem déedéet kooku déggul allahu akbar su déggee dëgg allahu akbar saa yu ñëwee lépp day dellu ginnaaw sunu borom rek mooy ni nga xam ni mooy nekk ci kanam. mbokk yi kon alquran sax leeral nañu ni
doonul ni xari tabaski yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ak nu ñuy fexe ba am ko loolu mooy li am solo donte ndigal la dañ ko war a jëfe waaye li ëpp solo loolu mooy lan mooy liñ gëm ci sunuy xol nee na moo taxoon mu ne deret ji ngeen di tuur ndawal gi nee na loolu doonul li tax a jóg yàlla da doonul ni moom moo ko yittal de waaye li ne seen xol ngeen gëm ni da ngeen a war a jiital yàlla ci lépp loolu mooy li nga xam ne moo ñor borom bi subhanahu wa taala lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum mbokk yi tabaski dañoo war a jàngal def ay sacrifice nag mooy la nga gën a bëgg nga man koo muñ te yàlla tax la nga gën a bëgg moo xam alal la na la ko yàlla gënal moo xam njaboot la na la ko yàlla gënal moo xam amu àdduna la na la ko yàlla gënal moo xam sa bakkan bii la na la ko yàlla gënal moo tax yàlla nattu yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam mag moo xam ni dem na ba tegal juróom-ñetti fukki atam tegal muy ñaan yàlla doom rek dem ba naagu ci mu may ko ci mujjug dundam foo xam ne yaakaaratu ko woon ba mu demee ba am ko ba mu diir ba xolam gën a aju ci doom jooju mu koy yónni gis muy daagu di dama ko ñëw sunu borom daan ne ko teqi rendi xoolal nattu bu tol noonu doom jooju moo gënal Ibrahima boppam doom jooju moo ko gënal alalam doom jooju su fekkoon wére dina mën na caa def alalam jépp ngir mu wér su fekkoon tànnuloo nañ ko boppam lay tànn sacrifier ko bàyyi doomam ndax doom ni mu aju ci ab xol rawatina nag nga amee ko ci mag waaye sunu borom dafa bëgg nattu ba xam ndax moom boppam ak i bëgg-bëggi boppam ak yàlla lu ko ci gënal faw mu nattu ko ba mu ko nattoo mu daal di ñëw wax doom ja loolu yi jàngat bu mat am na ci te mooy doom wala njaboot loo ko yilif teel diisoog moom dee ko wax li nga xam ni moom nga nar sa digganteeg moom waaye desu ko force ba mu ñëwee nettali ko li ko yàlla wax inni ara fil manam anni adbahuk fandur maada tara moom naka jëg même su bañoo nit dana ko def waaye teewul mu diisoo caag moom mu ne ko yaa abati fa'al ma tu'mar defal li la yàlla digal rek lu la yàlla digal rek mën naa koo muñ ba léegi sunu borom ma ngay xool ba xam ndax day jéem nii rek waaye ndax dëggu gi am na waaye ba mu jëmee ba jël paakaam ba nar a dawal mu xam ni kii nag wax dëgg yàlla ko gënal lépp ba ci doomam ji nga xam ni ci mag la ko amee dara gënalu ko yàlla xam na ni li gënal Ibrahim ci kaw suuf mooy doomam ji gannaaw yàlla waaye mu nar koo sacrifier te yàlla rek tax waaw sun borom nag ba mu xamee ak dëggoom mu daal ni kon nattu bi mat na daal di koy jéggal bàyyee ko njaboot googee ginnaaw ba sax mu mayaat ko geneen njaboot te yaakaaratu ko woon ginnaaw ba mu xamee ni ku dëggu la ah mbokk yi ndax sunu alali bopp sunu ami bopp sunu wér-gu-yaram sunu dund sunu njaboot ndax fa Ibrahima tolloon ci loolu lépp yàlla gënal ko ndax ñun toll nañ foofu suñ demee ba tiim sunum xar di ko rey nañ jàpp ni dañoo war a sacrifier sunu lépp ngir sàkku ngërëmul yàlla ndax loolu la ñuy jàng ci tabaski doonul rek nañ reyee xar rek daal di lekk ak naan dem ci la bokk waaye nag li ëpp solo mooy nga xam dëgg-dëgg lu tax yàlla digal ñu lii li tax yàlla digale ko mooy fàttali ñu ne ñun toujours dañoo war di jiital yàlla ci lépp dañoo war a sacrifier sunuy bëgg-bëgg sunuy liggéey sunuy am-am sunuy alal sunu nooflaay saa yu yàlla soxla na ngërëmul yàlla jiitu ci lépp mbokk yi danañ ci jàngane it nit daa war a saa yu ndigal jóge ab jullit saa yu ndigalul yàlla jógee te wér ni lii ci yàlla la jóge waratu ca am lu muy tànn waratu ca day naagal waratu ca yeex da ko war a daal di jëfe moo tax Ismaayil bi ndigalul yàlla yi ñëwee yonent yàlla Ismaayil dana yaa abati fa'al maa tu'mar ndigal kat su ñëwee defal rek moo loolu amut lu ñuy diisoo moo tax saa yu dalil ñëwee bu wér ci alquran wala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle nga jot ci da nga war a daal di jëfe loolee mbokk yi danañ ci jàng muñ ndax ñàkk doom
dara gënu koo metti doom dara gënu koo dëgër ci ab xol ku mën a muñ ku mën a dékku ab nattu rek mooy ki nga xam ne mën na koo sacrifier ngir yàlla. danañ ci jàng ne dañoo war a jàppaloo ñun jullit ñu nekk benn ndax tabaski gii ñuy waajal yëg-yëg bii ñu ci am jullit ba nekk Chine ba nekk Amérique ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi mi ngi ci am même yëg-yëg bi loolu day tegtale ne jullit ñëpp benn lañ ñëpp ñoo bokk ngëm gi nga xam ni moo leen boole te ngëm googu moo gën a fort deret moo gën a fort ay frontière moo gën a fort ay dëkk ngëm googu moo gën a fort lépp kon loolu it war nañ ko cee bàyyi xel bu baax a baax xam ni sunuy mbokk jullit li ñu bëggal sunu bopp lañ leen war a bëggal ni ñu jàppe sunu bopp noonu lañ leen war a jàppe mbokk yi ñu gën a dëgëral sunu yaakaar ci borom bi subhanahu wa taala Ibrahim jàngale na loolu dëgëral yaakaaram ci borom bi ndax borom bi moo ko mayoon dem bam yàgg mu laaj ko mu nangu koo joxe toppaat di ko ñaan mu mayaat ko saa yu sa yaakaar dëgëree ci yàlla su ko defee sunu borom du la fàtte mu ko benn yoon ndax moom mooy ki nga xam ne moo mën a jàpp ndal loo xam ne dangaa jàpp ni daa jomb Ibrahim jàppoon na ne jomb na ak at yi mu am muy am doom wala ci saayir loolu lay nuru waaye teewul yaakaar ju réy ji mu am ci borom bi moo tax mu continuer di ko ñaan ba mu defal ko bokk na ci liñ ci war a jàngee al ihsaan mooy dimbalante wa bashiril muhsinin mbokk yi li ñu war a jàng ci tabaski bari na lool waaye faw ñu xam ay àtteem tabaski julli ko iid sunna la sunna su feddali ko am na ñoo xam ne sax dañuy farata la fardu kifaaya su ko ñëpp bàyyi woon dañuy am bàkkaar ab dëkk sañu ñoo ànd bañ a julli suñ ko defee su fekkoon jamono yi jihaad di xew dees na sañ dal ca seen kaw moo tax moom sunna la su feddaliku soo xam ne alxuraan sax junju na ko fa salli li rabbika wanhar ñu bari ñu koy tafsir danañu wax ni julli kan it lañ ci jublu ñu ngi koy julli ginnaaw jamono yoor yoor bu jant bi génnee ba kera tisbaar di jot su fekkee nit ki yëgul woon ni tey la tabaski ba tisbaar jot na bàyyi ba ca ëllëg sa mu doog koo sañu julli ndax tabaski nag du benn fan ñu bari dañuy jàpp ni benn fan la waaye tabaski ñeenti fan la bisub tabaski gi ak ñetti fan yi nga xam ne moo ci topp ci tabaski gi la bokk ñu koy jullee ci ndànd fay su mënee nekk suñ ko amul taam jàkka ju yaatu it mënees na ko fa jullee sunna la soo xëyee nga mel ni ku woor bañ a lekk dara ba julli ji ba ñëw doog a mus la ngay mus mu jóge ca tabaski ma sopp nañ it nit ki sol colin wu jekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski amoon na mu xonq mu rafet moo xam ne moom la daa sol ci tabaski ak ci julli ajjuma sooy dem nga jaar ci yoon wi sooy dëpp jaar ca weneen yoon loolu it sunna la su mënee nekk waaye léeg-léeg sa kër mën naa tëdd noo xam ne jaare weneen yoon du la jàppandi waaye su mënee nekk yoon wi nga jaar bi ngay julli si sooy dëpp nga jaar weneen yoon danañ sopp it ñépp teew ñépp mag ak gone yi sax dañ leen a war a àndaale ñuy julli si gone yu góor yeeg gone yu jigéen ñi it ñu toll ci dem kër ak ay mag ñépp dañoo war a julli si ak ñi nga xam ne sax ay gone lañ nekk jigéen ñëpp dañoo jot yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na jigéen ñëpp ñëw su fekkee nag jigéen ji daat gis baax wala mu am ngànt moom su egsee day toog rek du julli waaye na déglu xutbab imam loolu mooy wane ne kon dañoo bëgg julli ñépp génn ci bisub tabaski kenn warut a toog këram waaye sooy ñëw da ngay àndaale sa njaboot yépp mbokk yi tabaski sunna su feddaliku la do ante am na ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne farata la daa war comme ni nga xam noonu la Ibnu Taymiya di waxee ak ñi mel ni moom danañ ci charte mu nekk ak jur gi liñ ci jublu mooy giléem wala nag wala xar ak bëy ñeent yi rek ñoo mën a tabaski leneen lu dul yooyu du mën a tabaski am na at yu mu war a amit su dee giléem la faw mu mat juróomi at su dee nag la faw mu mat ñaar su dee xar la juróom benn weer lu mu tuuti su dee bëy la mu mat at lu mu tuuti su fekkee yées na lool nag dootul mën a
dootul mën a wér, dootuñ ko mën a jàppe am tabaski. mbokk yi faw mu mucc ci ay ayib. tabaski doonul ne jur yépp a ko man. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu mën na ñeenti sikk yoo xam ne nañ ko moytu. boo xam ne daa pat, dafa gisut, benn daa gisut dara wala benn bët ba moo pat, wala boo xam ne daa làgg, daa am ak laago, day soox, wala boo xam ne daa wéradi bañ xam ne bii moom daa wéradi, wala mu jeex tàkk yooyu ba nga xam ne ko ko gis da koy yërëm. ñeent yi nee na woon na ngeen ko moytu. su dul ñeent yi nag tabaski moo xam xar la wala béy la wala lu mu mën a doon, soo ko tabaskee dana baax. mën naa am nag mu am ayib joo xam ne eggul ci ñeent yi ma la wax. nopp ba daa dagg tuuti, genn ba daa dagg tuuti, su boobaa dañ koy sib. soo mënee am meneen moo gën, soo ko amul du tee nga mën koo tabaskee. waaye yiñ mënta tabaskee rek mooy ñeent yi ma lim léegi. mbokk yi tabaski it faaw nga moom ko. kenn du tabaskee moomeelu jàmbur. kenn du tabaskee loo xam ne it keneen da caa am wàll. yow moomoo xar mi 100% wala moomoo nag wi 100%, waaye da nga cee am keneen am ca, su boobaa yow doo ko mën a tabaskee li feek moomoo lépp. mbokk yi waxtu wi nga xam ni moom lañ ko war a lewetale, moom lañ war a lewetal tabaski bi mooy suñu jullee ba noppi. ku yàkkamti ba lewetal sam tabaski njëkk ñuy julli amoom tabaski. am nga ndawal nag, ndawal nga mënees na koo jëfandikoo, waaye yow amoo tabaski. dañoo war a julli ba noppi doog koo lewetal. loolu yépp am na ay xadis yu ci ñëw yu koy leeral. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. ma gën ci tabaski nag mooy ma gën a bari ak ndawal, gën a rafet bind, gën a yemb, moomee moo gën. lu dul ni ak ëppal wala ak yàq da caa am wala puukaréew. liñ ciy bañ mooy yàq wala puukaréew. waaye su fekkee mën nga am tabaski ma gën a rëy, ma gën a duuf, loola mooy la gën. ndax kuy jox yàlla da nga koy jox lu mat sëkk, waaye doo jox yàlla lu sikk. moo tax ñaare tabaski bi su fekkee daa am ay sikk yu ci nekk ñu koy bañ, ndax day mel ni yow da ngay jox yàlla. kuy jox yàlla kay da nga war a tànn la gën a baax, la gën a mat, la gën a rafet, waaye jox yàlla loo xam ne dañ koy xool ne lii de sikk am na ci nangam ak nangam. loolu mooy tax ñuy bañ kuy tabaskee am tabaski moo xam ne daa am ay sikk yu ca nekk. mbokk yi mel nun tabaski doy na kër ak waa kër ga. kenn mën naa tabaski yéene waale ña ca des. su fekkee nag nit ki da koo man, ñi ko man ci biir kër gi daa bari, kenn ku nekk mën naa tabaski, waaye mën naa tabaski yéene boppam tabaski ma, waaye ndawal ga mu may ko dëkkandoo boo xam ni moom amut lu mu ndawaloo ci bis bi. nga xam ne yow rey nga sam tabaski, yaa ko yéene sa bopp, yéene waale ci sa njaboot, waaye jël ko nag jox ko geneen kër goo xam ne ñoom naru ñoo am ndawal tey ci bis bi. loolu mooy li gën. ñuy rangale ay xar yu baree bari ci genn kër duñ ko mën a jëfandikoo, te am seeni moroom ak seeni dëkkandoo yoo xam ne ñoom seen kër ndawal amu fa. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daa rey ñaari xar. su reyee mel mi daal di ni bii nag man la ak sama njaboot laa ci yéene, mii nag yéene naa ci képp koo xam ne tabaski wut, mu yéene wàlla ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñaari imaam yi di àndaale seen tabaski ci jàkka ji di ci yéene mboolem ñi nga xam ne jotuñu koo man. soo koy lewatalit nga wax bismillahi allahumma taqabbal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bismillah allahumma taqabbal min muhammad wa ali muhammad wa min ummati muhammad. ba mu doon rey di ko yéene ñépp loolu la ca wax. waaye soo koy lewatal da ngay wax bismillahi allahu akbar. mbokk yi bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel mooy dañu tabaski moomu dagan nañu def ci ñett. mooy ñu saraxa ci, maye ci, jëfandiku ci. fa kulu minha wa at'imul ba'is al faqir. loolu la alquran wax. nee na da ngeen ciy jëfandiku ba pare jox ci nag way néew doole yi, ak jox ci ñoo xam ne sax nekkul ñu néew doole, waaye da nga leen jox ngir jox leen ko comme cadeau, comme addiya. kon sañ nga cee maye, sañ nga cee lekk, sañ nga koo it, sañ nga cee saraxe, waaye nag sañoo cee jaay dara. na nga moytu kala koy feesal wala mu cay def dara ni la lii nga may jox su ma noppee, waaye su waree su ko cee jox dara.
yow li nga koy fay daa war a nekk sa xaalisu bopp nga fay ko mu liggéeyal la su noppee nag su la neexee mën nga caa jël loo xam ne ab sarax lay doon jox ko wala addee jox ko waaw nga xam du doon lu ngeen sartante waaye su ngeen sartante ci mu ak payam génn ci tabaski bi loolu njuumte lay daal doon nekkul loo xam ne dana dagan ci yow. mbokk yi bu ñu fàtte woor yow mu arafa bis bu màgg la boo xam ne woor ko day kafaara day far bàkkaar yu ndaw rëcc-rëcc yi nga defoon ci at mépp ak rëcc-rëcc yi nga xam ne sax nar nga koo def ci at mii di ñëw su yàlla dogalee nga nar cee dund. kon bis la boo xam ne bis bu ñuy war a woor la am na yenn ci borom xam-xam yu wax naa su dajee gaawu de su ko woor waaye li gën a wér yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daa tere beral gaawu ak woor beral ko waaye su fekkee da nga koy woor ngir yow ma arafa su boobaa du wàññi dara. te li taxoon ñu koy tere mooy yahud yi daa nekkoon seen bisub jaamu yàlla te ñun toujours dañuy digal ñu wuuteeg ñoom moo tax dañuy tere ku ber bisub gaawu di ko woor saa yu gaawu ñëwee rek nga woor ko loolu dañ koy tere waaye su dajee yow ma arafa wóoroo ko ngir ni gaawu la waaye da nga koy woor ngir ni bisu arafa la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni woor ko day kafaara ay bakkaar yàlla nañu yàlla jégal suñuy bakkaar yàlla nañu yàlla dëppaleek bëgg-bëggam ci tabaski gi ñu jëm. mbokk yi bu ñu fàtte ay mbokk yu nekk ca Gaza yu nekk ca Filistin nekk suñuy mbokk jullit ñun suñuy bég ci tabaski gi di sol lu rafet di xéewlu ñoom day ña ngay tiit ci seen bakkan ñoom seen bakkan rek la ñu tal te suñuy mbokk jullit lañ nañ leen fàttaliku ci ñaan di leen bàyyi xel yàlla musal leen ci seeni noon yàlla sàmm leen sàmm seeni njaboot yàlla tegg tiis wu mag bi nga xam ni moom la moo tege ci seeni kaw te noone lislaam yi tiim leen di leen goqee ay lor ay tooke yàlla na yàlla jeexal ay woowee yàlla na yàlla dimbali jullit ñi fu ñu mën a nekk nasallah subhanahu wa taala an yataqabbal min almudaxina daxayaahum wa min alsaimina siyaamahum wa min alxujjaaji xajjahum allahuma salli ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin qumu ila salatikum rahim